94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mbooleem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal tertu bi da xam naa ni norta neex nag waaw xam naa ni daal sunu président bi Macky Sall ma nga jëm fële na le ca Amérique waaye dafa mel ni daal gars yi Pastef yaa ngi foofu noonu daal di ko xaar voilà xam naa ni daal mi ngoog voilà ndax ñoom xam naa ni seen leader bi nga xam ne nii moom rek lañ gëm seen leader bi nga xam ne nii moom lañ yaakaar moom daal gis nañ leen daal ca mbedd yi ñu naan libéré Ousmane Sonko libéré Sonko libéré Sonko loolu nag nekk na loo xam ne nii gars yi Pastef ya nekk fële ca États-Unis ñoom ñoo koy def ràññee nañ ci benn activiste boo xam ne ni xàmmee nañ ko bu baax a baax a baax ci internet bi muy Tunkara Ousmane Tunkara moom daal xam naa ni mbeddi Amérique yi daal lañ nekk di xaar sunu président bi ngir rek man ko wala wane seen cafeel daal ci seen leader bi nga xam ne dañ ko tëj ñu bëgg nag ñu bàyyi ko voilà kon nag yaakaar naa ne war a dem cim réew ñu war la tertu tàccu la waaw may la loxo xam nga wax dëgg yàlla ngay dem foofu ñu bëgg la nekk naan la xam nga libéré Ousmane Sonko voilà ak di la tàccu ak di la yooxoo loolu daal yaakaar naa nekk na loo xam ne ni moom vraiment war nañ mën a xoolaat war nañ koo mën a xoolaat bu baax a baax voilà parce que nag beneen bi ci des tamit mooy la ma doon wax rek la ma doon wax daal ba léegi rek chaque jour saa su nekk dama koy continuer di wax mooy daal yii yëpp mooy kenn ku ci nekk sa àq ak sa yelleef buñ la ko joxee sénégalais yi ñoom ñooy jugé wax dëgg yàlla am na yoo xam ne nii suñ la ko nee def sax sénégalais yi yenn yi duñ ko nangu voilà waaye bu fekkee ne wax dëgg yàlla daanaka mën naa ne waaw ko xam nga li nit ñi jàpp ne maanaam loolu la ñu seetlu loolu la ñu gis jàpp nañ ni daal maanaam seen waa ji di Ousmane Sonko duñ koo jaay doole voilà te ku nekk xam ne élection yaa ngi ñëw te élection yi chaque jour bis bu yàlla sàkk rek ñu ngi koy gën a dëgmal te seen waa ji nag dañ koo soxla ci biti moo tax nag ñu di ko xaar pour maanaam wan ko daal ni ko maanaam seen waa ji nga xam ne ni dafa nekk ci biir kaso bi ñu bàyyi ko mu dellu këram bañ mën a am jàmm yow nga am jàmm parce que wax dëgg yàlla loolu la waaye en tout cas daal ñu ngi koy xaar foofu ci diwaanu Amérique daal waaw xam naa ne gis nañ leen ci mbeddi Amérique yi tamit ñoom ña nga naan libéré Sonko boo duggee ci internet bi da nga koy gis 94 Walf Sénégal lii la leen indil